Ah ben lol mom bon dama ko def parce que je suis tiessois ama te dama ko def aussi pour bon indi sama contribution en tant que jeune tiessois bu guen am possibilité xam nga am contact bon mo indi len sama deuk ama ñu jema am les possibilités xam nga pour guen comme fi xam na ni football bi dafa metti les conditions xam nga ak jour li ni date lol motax mo ma am idée bo pour jappale len quoi ñom aussi ñu mëna am sen sens pour mëna guen quoi. Nan la nan la dans le social hein, parce que au début bon que je remercie au passage tamit sama premier entraîneur sama premier président André de Gorgatio depuis bi mo fay jouer il y a 3 ans saison bi mu jexé après dama ñeu waxtaan ak mom niko xam nga dama bëggon dal xam nga vraiment ngay jappalé ma sama équipe mo démarré xam nga. Parce que le centre de formation est fofu xam nga dañuy am problème ballon ay équipement ay détails bon c'est comme ça que ça a commencé mu yëkëti ay don d'équipement yu bari bi may ñëw may mako xam nga bon bima ñëwé ci la ñëw diko jox des centres de formation ici c'est tout c'est ça que non la affaire est démarré quoi. Tay mën nañ né yaangi doon yëngatu ci social mais nga tek tay banen djégo parce que xam nañ né tay test bi peut-être mën na permettre ay jeunes qui soient ñu daal di génn dem tugal xaaroo ba bàyyi football soo ko def lan moo la motivé ba nga def ko en étant en activité. Parce que moment am na loo xam chaque chose en son temps moment bi ngi ci nekkee nii peut être ci ngay gën a mën am possibilité yi bon moo tax ma ni bon du ma xaar ba bàyyi parce que instant bi am naa possibilité yi bon dinaa ko jéem a exploité moment bii daal waaw malgré que ni xam nga bon dama ñëwoon vacances pour noppalu comme tout le monde xam nga mais bon j'ai fait des sacrifices dama pour jéem a jàppale pour indi sama contribution quoi en tant que tiessois xam nga loolu moo ma ci motivé quoi. Sur le plan social tamit xam nañ ne bëgg nga continuer def li nga daan def année yëpp donc daal fi nekk nii quel que soit les difficultés yaa ngi jël say moyens di ko bokk ak population tiessois. Waaw loolu moom c' est vrai en plus au passage tamit je remercie monsieur Matarba moom ministre des sports parce que bi mu ñëwee en Espagne la coupe du monde dama ko sollicité ñëw ni ko bon présenté ko les actions que j' ai fait xam nga après mu rafetlu ko trop xam nga après dama dafa mujj ànd ak man bon dafa naroon a ñëw sax mais après comme le temps emploi temps bi permettre ko woon mu boole maak buñ Daouda Diop le directeur de compétition vraiment mu ñëw ba sama club ce président bi recevoir ko ñu jox ma ay don d'équipement xam nga vraiment affaire boobu nekk lu rëy ci man xam nga te loolu aussi mën naa ni sax li gën a tax tubaab bi gën a am confiance ci man xam nga loolu aussi ci la daal xam nga parce que ñëw na ba foofu xam nga bon appuyé ma dooleel ma foofu ba ñoom aussi ñu gën a am confiance bon aussi tamit may remercier Paco président Marino parce que bi ma ñëwee aussi exposé ko sama projet bi xam nga bon il a réussi il m'a donné beaucoup d'équipement xam nga yëkkati ay ballon xam nga kii ni ma bon léegi dina def le tout ba parce que c' est pas facile nga ànd ak recruteur yi ñëw ba fii xam nga bàyyi seen temps mu ni ma dinaa la booleeg xam nga le directeur technique bi mu ñëw bon xool xam nga les tests xool ay joueurs yoo xam ne mën na koo intéressé après ñu def benn genre de collaboration qu'on travaille ensemble. José Antonio Sosa España vengo en estos momentos representación del Marino, un club de Canarias, y bueno, aunque también colaboro con algunos equipos de primera división, pero a los que no puedo decir para cuáles, ¿no? Bueno, es mi tercera o cuarta vez aquí en Senegal y bueno, la verdad es que siempre es un placer venir y sobre todo, por, bueno, el nivel por ver y seguir observando que siguen saliendo futbolistas de buen nivel y bueno, a eso venimos, a ver si somos capaces de captar algún, ya son varios los que hemos sacado, a ver si somos capaces de seguir sacando algún talento de aquí, ¿no? Ah, bueno, no, bueno, presente en el Trump, José, Isla Canaria, le llegué a España, le fui a representar equipo 3ª división, le negué, yo colaboré con equipo 1ª división. Bon moom du mooy bii mooy premier ñëw Sénégal sax daan na ñëw ay ñëw xam parce que dafa def choix bi pour Sénégal parce que fii ma gis na ni xam nga xale yi am nañ ay am nañ qualité xam nga am nañ ay possibilité bon ne loolu moo tax mu ñëw pour xool ba xam bon dina fi mën a gis ñun mën a yóbbu pour jéem a dooleel seen équipe bi. On sait que su fekkee sur le plan technique
lolou duko ñu ngut ci fi parce que Espagne ñu wuti tay su ñewé tan Sénégal parmi tant d'autres pays africains lan mo ko lan la gëna rechercher bueno eso diciendo que porque sí sabe que España sí es por táctico el técnico sabe son el mejor pero por qué viene ese Senegal que le que busca por aquí de verdad bueno aquí la verdad es que hay dos aspectos que a mí me llaman la atención, ¿no? Primero el aspecto técnico, a pesar de que en España es un fútbol bastante técnico, aquí la técnica se ve que se desarrolla bien y luego también el físico, ¿no? Luego hay una asignatura pendiente que es lo que en España tratamos de darle, que es el rigor táctico. Pero bueno, aquí lo que es la calidad técnica y el físico es importante y más hoy en día en el fútbol actual. Y bueno, quizás aquí falta rigor táctico, pero bueno, esa es más fácil de luego de enseñar, ¿no? Bueno, ahora no, bueno, liñum liñu gëna ñëw ci pour ñu wut ci ko xam nga moy rigueur bi xam nga ak tactique bi xam nga té mom néna ñom am nañ ko quoi Espagne football bi am nañ technique mais fi aussi néna dañ fi gis joueur yo xam am nañ qualité am nañ technique tamit mais néna rigueur bi ak tactique bi xam nga bon néna lool mo leen gëna motiver xam nga pour ñu ñëw fi quoi né le reste mom yom na pour ñu ñu def ko ci xalé yi dal voilà est ce que xalat nañ un jour ñom ñu peut-être en collaboration avec yow ñu taxaw ci ben centre de formation bueno dice que si está pensando hacer un club por aquí una academia de fútbol sabe hacer una colaboración con nosotros bueno no es nada descartable eso es una cosa que siempre he tenido presente y si se dan las circunstancias sería un proyecto interesante ¿no? Wa néna bon lolou doxugun ci démarche yoy mais projet bu am important la tay si xam né ñing ci bay xel bu lolou amé aussi xam nga lolou lu ni rafetlo quoi tay aussi sen avantage tamit.